asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu baax seen Furqan info tey jii di lundi 17 novembre ati 2025 20h jot na ba tegal benn ci ay simili ñu fas yéene dikk yéen ak ci xibaaru bitim réew. bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ñii di waa CAF ñoom nag fësal nañu liste définitive ñeel joueurs yi nga xam ne ñooy xëccoo lii di afdalu laa'ib te mooy kan mooy grand jour bi fii ci continent sunu Afrique bi nekk atum 2025 bi ñu toll. Maroc nag day participer jiital Achraf Hakimi, Misra dina participer jiital Mouhamadou Salah, Niger dana participer jiital Victor Osimhen bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. dañuy dem fële ca bande de Gaza ñi nga xam ne ñooy civil défense bu civil ba nekk ca bande de Gaza daal nee na aajo nañ lu toll ci 450,000 ci ay tente wala ci ay xayma yoo xam ne daal ngir rek ñi nga xam ne ñoo déplacé wu ci seen i kër mën fa nekk ni ba jëmmi jamono muy loo xam ne daal ay revendication la yu am solo ñeel ñi nekk fële ca bande de Gaza te dëkk ci ay jafeñ-jafeñ. dañuy dem fële ca Turquie ñoom nag ñu ngay amal ay acte yu am solo di soutien rek ñi nga xam ne ni ñooy waa bande de Gaza rawat nag ñi nga xam ne ñoo faatu foofu di ay shuhada waaye rawat ñi nga xam ne ñooy ay gune te faatu foofu. tey ji nag doon nañ amal ay njëmbatum garab lu toll ci 10,000 njëmbat mooy lu 10,000 garab yoo xam ne dañu leen njëmbat foofee ca Istanbul muy lu am solo nag waaye dañoo def benn acte bu am solo mooy garab guñ njëmbat dañ fay enregistré turu kenn ci shuhada ya ci tur yu gune ya nga xam ne ñoo faatu fële ci bande de Gaza maanaam daal bu ñu jàmbatee gennu garab dañ fay enregistré turu Modou Ndiaye exemple rek bu ñu jëmbatee geneen garab turu daal di fa enregistré turu Moustapha Ndiaye noonu lañ koy toppee rek nga xam ne kon 10,000 garab daal dina enregistré 10,000 tur ci ñi nga xam ne ñooy shuhada ya rawat na gune ya bu ñu sukkandikoo ci taxi yi. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera dañuy dem fële ca Canada autorité yu Canada yi daal dañoo jàpp rek téye ki nga xam ne ni mooy président bu tribunal bu bande de Gaza ba te mooy Richard Folgo moom ak soxnaam yëpp dañ leen a téye foofee ca aéroport bu Toronto jàpp nañ leen fa téye la fa nag lu toll ci ñeenti waxtu. responsable yu frontière ba nag liñ leen xamal rek mooy dañoo nekk ci ay enquêtes yoo xam ne daal dañ koy mëne actuellement nii. xool ba xam rek ndax amuñ benn relation ci jouer ay menaces yoo xam ne ne dañuy menacer lu jëm ci sécurité bu Canada moo tax ñu téyendi leen ba jëmmi jamono. ba tey rek dañuy dem fële ca bande de Gaza bu ñu sukkandikoo ca situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund foofu muy benn spectacle buy fësal rek souffrance yi nga xam ne nii ñi déplacé wu bàyyi seen i kër ñu ngi koy dund fële ca Palestine. ginnaaw bi nga xam ne mbedd ya fees dell ak ay ndox seen tante yi tamit fees dell ak ay ndox fële ca région bu Khan Younous ci sud bu bande de Gaza tombek nag ñu ngi dugg ci période bu sedd ak taw bi muy loo xam ne rek bande de Gaza ñu ngi way di ko dund bu ñu sukkandikoo ci taxi bi. ba tey rek dañuy dem fële ca Belgique junne way manifestant ñoo dajee fële ca kanamu gaar ba ca càmmoñu capital ba ca Belgique. doon amal ay ñaxtu li ñuy ñaxtu rek mooy attaques yi nga xam ne Israël mu ngi koy defale ca bande de Gaza waaye tamit violence yi nga xam ne tamit force yu Israël ñu ngi koy def ca bande de Gaza waaye tamit li ñuy revendiquer rek mooy amal cessez-le-feu te mooy rek dakkal guerre ba ci na mu gën a gaawee foofee ca Gaza muy loo xam ne ni mu nga xewee fële ca Belgique. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi dañuy sukkandikoo ci premier ministre bu Al Jazeera mooy Viktor Orban. mu ngi jàpp rek ne conflit bi nga xam ne moo am fële ca Ukraine ya nee na balaa yàgg daal mën naa jeex ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom nee na conflit bay am ci Ukraine dina jeex fil mustaqbalil qarib kon ci lu yàggatul. ba tey rek ci ay kàddoom nee na war na ci ñi nga xam ne ñooy européens yi ngir jàmm mën a sax mooy faw rek ñu bennoo def mawqifun muwahhadun benn taxawaay boo xam ne ni ñëppay doon benn ngir rek maanaam jàmm mën a am fële ca Ukraine ya waaye de daal nee na waxtu yi ñuy waxee waxtu yi tembe rek amul benn ci réewi Europe yoo xam ne daje nañ di waxtaan ngir jàmm mën a juddoo foofee ca Ukraine bu ñu sukkandiku ci ay kàddu moom mi nga xam ne mooy premier ministre bu Al Jazeera. ba tey rek dañuy dem fële ca Tanzania ñoom nag ñu ngi enregistré ay chiffres
ci nombre touristes yi nga xam ne ñooy ñëw ci seeni réew yooyu bàyyi ko ci état yu fasandikoo ne daal bu ñu sukkandikoo ci fin wu octobre 2025 bi lu ëpp 743 000 ay visitants yoo xam ne ñëw nañu visite foofee ci dëkk ba bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xam ne moo ngi ca réew ma tudd Saa Citizen. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera force yu Israël dañoo jàpp lu toll ci ñeenti waxambaane yoo xam ne ay doomi Syrie lañ ñoom ñëpp ñoo bokk benn famille bi ci opération boo xam ne doon nañ ko amal te mooy opération boo xam ne ni opération de arrestation la fële ci Chine fële ca zone bu Khan Arnaba ci gouvernance bu Kounaytara ca sud bu sow dëkk ba bu ñu sukkandikoo daal ci journal bi nga xam ne ni wala bokk bu ñu sukkandikoo ci média yi nga xam ne ñooy média local ya nekk ca dëkk ba. ba tey rek ci xibaar yi dañuy fële ca Espagne takk der yu Espagne yi dañoo mujj a jàpp rek fële ca Caafaria ci benn barab la dañ fa jàpp daal koo xam ne chef de gang la mu tudd Luis Lobis mu nekk koo xam ne daal doomu Équador yi la moom nag liñ koy jàppee rek mooy da doon rawale lii di dorog bu ñu sukkandikoo ci taxi yi. ba tey rek dañuy dem fële ca Iraq ni kii daal tey altine tey jii bu ñu sukkandiku ci commission bi nga xam ne moo yor lu jëm ci wàllu électoral ya fësal nañ résultat définitif yi ni ki élection législative yi ñu doon amal foofee ci Iraq tey jii nag ci altine ji la ñu war a jox résultat yooyu bu ñu sukkandikoo ci journal bi comme ni mu ko bindee As-Sharqiyya News. ba tey rek ci xibaar yi dañuy dem fële ci Soudan ca ville bu Fashir mbootaay gi di jëf ay acte yu am solo di togg ay ñam di ko yaatal daal togg nañ lu toll ci rek 1000 mën ngaa wax rek comme daal ay mbanaaki yu ñuy togg ñam daal chaque jour rek ñu togg lu toll ci 1000 mu ngi ne mbana wala ci ay booli jox ko ñi nga xam ne ñoo déplacé wu bàyyi seen i kër ngir ay loraange fële ca zone bi tudd Ad-Dabba ca dëkku càmmuñu dëkk bala ca Soudan. mbokk yi lii mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew di leen jox dig daje ak ci kanam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.